ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni dafa xam ne ñaar yi dañoo jege te bokkuñu aw tekkin nee na bu njëkk bi mooy li Serigne Touba am doon xaadimu rasuli bu ñaareel bi mooy li yenent bi am xaadimu rasuli te yeneen yenent yi amuñu ko waaw mooy baaxa rasulallahi kullal anbiya alayhim wa azka salaamay rabbiya bi xurbati ashra sinina bi xidam xaalisatan li zulu jud wal xidam Serigne Touba nee na yenent bi alayhi salaatu wasalaam bu bis penc baa daf may tiitaroo fukki at yi ma ko liggéeyal mu sell lool dara raxu ko dara kooju ko ci dara loo xam ne waru ca dugg nee na nag te lépp ngir jëmmi yàllaa tax te waaye ma jëmale ko ci yenent bi nga xam ne jëluma palaasu yàlla teg fa yenent bi jëluma palaasu yenent bi teg fa yàlla lu ma fukki at te lépp sell Sëñ Tuubaa nee na loola bu yenent bi yowmal xiyaama yenent bi daf koy jël di ko puukare woo Cheikh Mahamad bëgguk Sëñ Tuubaa ci yenent bi da nga koy fekk mu jëmm lool ci mbind mi alayhi salaatu wassalaam bokk na ci yooyu fi sëriñ bi waxee naan yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba giñ naa ci yàlla te bu giñutoo nit ñu gëm ko nee na dem ziyaare ji yenent bi alayhi salaatu wassalaam man Sëñ Tuubaa moo ma gënal dëkk bépp ñu feesalal ma ko wurus ak or ba mu fees dell Sëñ Tuubaa ne dem ziyaare ji yenent bi benn yoon a ko gënal yaminu rabbiya liqaahu ahab ilayya min mil i buyutee zahab Sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci yàlla dem ziyaare ji yenent bi alayhi salaatu wassalaam benn yoon moo ma gënal sama kër ñu feesal ko dell ak or Sëñ Tuubaa nee na mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana hubbil maxaanina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg nabil Mustafa alayhi salaatu wassalaam moo far ci sama xol bëgg koomu àdduna moo far ci sama xol bëgg njaboot moo far ci man bëgg doom daa di wax ne sama deret sama njaboot sama njabootuk bopp samay doom ñoom ñëpp boole naa leen jox leen yenent bi alayhi salaatu wasalaam abdan xadiman lahu muskaan li sanada maanaam yooyu yëpp boole naa leen jote leen yenent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne nag fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa xadami Sëñ Tuubaa nee na yenent bi bu fekkoon ne nit tolloo nag moom maqaama ba bu fekkoon ku ñuy jote la ñu ne diw lañ koy jotee nee na Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa sama jëmmi bopp damay teg jote yenent bi sama làmmiñ wi bu fekkee ne moo narta fekkee fuñ nar a tege yenent bi alayhi salaatu wasalaam lu ko naqari nga xam ne maay doon ak jotam sama làmmiñ wi mooy doon ak jotam sama loxo it mooy doon ak jotam sama ndëggul tànk yi mooy doon ak jotam nga xam ne lu nar a laal yenent bi Sëñ Tuubaa nee na ñu dagg sama làmmiñ maanaam jaral na ko dagg loxoom jaral na ko ndëggul tànkam lii du ko fekkee bisub keroog daal di wax ne dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidau daa u jismihi Sëñ Tuubaa nee na sama deret génnuk deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaamu bu fekkoon ne sama deret tolloon ak deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaamu sama deret lay jël jote ko deret yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaamu yaramam jenn tawat nar na ko caa dal nañ jël sama yaram wii tawat jooja dal ma te ñu muccal Sëñ Tuubaa radiyallahu te ñu muccal yenent bi alayhi salaatu wasalaam naa ko yaa sayidi yaa buxyati yaa matlabi hazi mubayaati ila yawmi liqa xata yusaafihaka al musaafahata allati yarju wa yaxju an yakuna muxaqaqa an yakuna muxaqaqa Sëñ Tuubaa nee na ko yow yenent bi alayhi salaatu wasalaam yow sama sang yow mi nga xam ne yaay sama xemmemteef yow mi nga xam ne yaay sama càkkuteef maa ngi jaayanteeg yow ba ilaa yow mi diini jaayante goo xam ne dootuma ca génn mukk sama loxo ngi nii feek joxantewu ma yow loxo yow yonent bi alayka salaatu wassalaam joxante loxo ba nga xam ne moom lay mébét maa ngi xaar mu dëggu ba joxante loxo ba di am sama jaayante gi ma jaayanteeg yow dara du ko rekki loola dafa am lu ñuy fàttali góor yàlla gi ñuy wax Ahmadul Badawi wala ki ñuy wax Cheikh Amadou Rafaay ñoom ñaar kenn la ci damaa teewlatul dafa daa ñëw ba janoog xabur bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di koy wax ne ko Ahmadul Badawi naa ko fi xaayalatil bu'di ruuhi kuntu ursiluhu tuqabbilul arda anni fahiya naibati wa hazihi nawbatul ashbahi qad zaharat fam dut yaminaka kay tahza biha shafatin daal wax ne ba ma lay sori dama daan toog di la ko jóor yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam dama daan yebal sama ruugi it mu ñëw di la fekk si foofu waaye nag tey moom yebal ma sama ruugi sama jëmm jëy ñëw tàllalal sa loxo bii yow yenent bi ma fóon ko nee na bi mu waxee loolu loxo bi yenent bi génnee ci xabru bi di col-coli ba mu jot jàpp ci fóon ko ñëpp di seen waaye damay wax ne kon loolee Ahmadul Badawi am day ba loxo yenent bi génn mu fóon ko lii Sëñ Tuubaa wax yenent bi Ahmadul Badawi mosu ko wax yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon loolee mu am day ba ko Sëñ Tuubaa amoon waxuma laa loxo bi yenent bi waaye jëm yenent bi sax keroog ña fa newoon danañ ko gis
moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ne ko ka annahu anasun fi xidmatin qabasun maa shabahu danasun fi sirri wal jahri nee na sëñ Tuubaa ci ni muy liggéeyal Yonent bi ak ni mu ko soppee dafa mel ne Anas ibn Malik te Anas ibn Malik liggéeyal na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki at nee na at mi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee Madina la ko yaayam Ummu Salim bintu Milhaan ñëw jox ko Yonent bi ne ko nit ñaa ngi joxe man nag damaa amul dara lu ma joxe damaa bëgg nga jël sama doom ji téye ko di ko liggéeyloo nee na boobu Anas fukki at la am nee na liggéey naa Yonent bi fukki at yoo xam ne mosumaa dóor mosumaa gëdd mosumaa wax lu tax nga def nangam mosumaa wax lu tax defoo nangam ci njëkk ak teraanga ak waxin bu nooy rek laa ko miine mu ne ko dangaa mel ne Anas ibn Malik dangaa mel ne Anas ibn Malik ci na ngay liggéey la Yonent bi daan ne yow de lu ñuy wax taq-taq ak gàkk-gàkk mosulaa laal ci lu feeñ ak lu nëbb moom Sëñ Tuubaa wax boromam ne ko yow sunu borom sammaytani muhammadan rabbi fakun daaxilani fii jaybihi bi lafzi kun yow suñu borom kat fexe nga ba xéewale ma may ma tudd Muhammad waaye am na leneen lu des nag damaa bëgg ni nga ma tuddee Muhammad nga may ma tàbbi ci poos bi Yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne tukkib géej gi Cheikh Mahamad li muy bari liñ ci mën a jàngatee ci bëggeelu Sëñ Tuubaa ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk ndax Yonent bi Sëñ Tuubaa bu ñu fàtte ne daa jébbalu ci Yonent bi mooy sëriñub Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaa xayra man rabba muridan laa yurid si waaka yaa faalu kulla maa yurid naqaltani min watani daari salaam faruddani laha muafan yaa salaam naqaltani minha li ajli tarbiya yaa xayra rabbin wa li ajri tarqiya wa kamulat tarbiyati farabbini waruddani laha wa makraka qini abdan qadiman maakisan fii tuba wa kuffa an niya biha alqutuba yow suñu borom yow mi nga xam ne yaa ma jël di ma tarbiya ak a tarqiya boole ma Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga maa jëlee woon sama réew mi ñuy wax Daaru Salaam dellowaat ma fa yow suñu borom tabaraka wa taala yow jëlee woon nga ma fa kat yóbbu ma ci géej gi di ma tarbiya ak a tarxee léegi ka tarbiya beeg tarxee bi mat na kon dellowaat ma ci samay réew kon ndéem tarbiya beeg tarxee beeg tasfiya bi moo génne woon Sëñ Tuubaa réew mi te tarbiya beeg tarxee bi li tax Yonent bi sañ ko ci moom mooy Sëñ Tuubaa daa jébbalu ci moom innal lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allaaha yadullaahi fawqa aydihim jaayante bi Sëñ Tuubaa jaayante Yonent bi nag kon moo may Yonent bi autorisation mu jël ko yóbbu ko ci géej gi ci ndigalal borom donte dogalub suñu borom waaye tarbiya sëriñam la woon dañ ko doon tarbiya ci géej gi ak tarxiya ak tasfiya kon Sëñ Tuubaa fi mu ne tukkib géej gi lépp ci mbëggeelam ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk ndax dafa wax ne loolu yëpp ci bëggu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yóbbee loolu daal di wax ne maali siwal muntaxa lil malikil wali wasilatan wakafaani kulla ahwali man Sëñ Tuubaa amul lenn lu may jàpp di jëm ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu dul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jëm ci yàlla lu dul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax loolu nag tax na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom fegal ma bépp tiitaange boo xam ne dana am daal di wax ne nag xawlul qiyaamati ya ummu xayri wa kullu shay'in jaali dayri daal di wax ne yowmal xiyaam tiitaange ya ngeen fay dégg bu tëbee dana dëgmal keneen ku dut man Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne day bijj nit di ko jëmee ci lor Sëñ Tuubaa ne bu yowmal xiyaam bu ngeen ko déggee ne leen leer na teggi na ma man Sëñ Tuubaa daal di wax ne laa abtaghi ghayra nabi wasila wa fil ida wajjahali jamila man Sëñ Tuubaa sàkkuma kenn koo xam ne damaa jàpp ci moom mu may àggale ci yàlla ku dul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw man zanna anni li ghayrillahi al murtahilun aw li siwal muntaxal muxtaari fi safari hatta yubarizani bi sayfi za safahin wa bil madafi za hiqzin wa za darari wa za qarari fallahu yaxzuluhu wal xalqu tanziluhu wal aaru yaxtuluhu bil xisi wa nadi wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanafin bila darar Cheikh Mahamad masha Allah sëñ Moustapha am na solo loolu nga mujj daanele mooy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la doxale diggante mag boroom subhanahu wa taala ci lépp mat ko ndax li yaa ngi doon junj sànq si Ahmadul Bari bi moom yi nga xam ne daa demoon ci barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bayitam yu yéeme yooyu ba Yonent bi tàllal ko loxoom mu teg ci ñaari tuñam ya ngir barkeelu ci loolu di lu am solo loo xam ne sëñ bi ci boppam booy seetloo ci mbindam da ngay gis ne moom diggante bi Yonent da cee demee noo xam ne Yonent bi may na ko ci boppam loo xam ne nii yaakaar naa ne histoire indeegul ku Yonent bi jëflante ak moom ci lu mel noonu xam nga day ñaan boroom ba di ko wax ne ko daa bëgg nga wan ma jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilaahi fa salli bi ghayri intihaa ala mustafa zil mahayya sabiya salaatan turini huna wajhahu ayaanan la wax li yashfi xalbil jareex yow sama borom maa ngi la ñaan nga julli te sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne fii ma toog da nga mooy wan xar kanamam nga ma jàkkaarloo ayaanan ma jàkkaarloo mu jëmm ja loolu ak ñaan la woon waaye muy dem ba boromam may ko nga xam ne boo xoolee ci biir Touba ci atum ay sasin mi 1311 la fa du sori 1894 ci gàddaay ci di yonte yàlla Isa alayhi salaam ca weeru koor wa
ca jàkkam ji mi daal xool nga xam ne jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xalwa googu mu doon dugg ni ko sëñ Basiru nekk waraa asitrin raqiqin shafaaf nga xam ne yonent bi dafa ñëw mu jàkkaarloo mu benn lu mel ne benn rideau bu woyof dox diggante moom mu di ko seen waaye loolu dem na weesu ba dem ba àgg wax ne waju nabiyil muntaqal mujammali waajahani wali xaada amali xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu taaro bu rafet ba mi nga xam ne moom ne moo tudd muntaqa moo jàkkaarloog man moo matal ma lépp loo xam ne moom laa du mi wet waxaa ne waju nabiyil muntaqa xat asada muhibbahu fi abadin fa saida waaye romb na lool dem ba àgg ci di wax ne maanaam saadatun la tanqati bi izni man karramani fadlan bi bien akramani albaaqi bi ahla asali bi umri an il ada munxasili xam ne kon loolu cofeel goo xam ne nii moo ko mayoon mu àgg ci dara jooju waaye nga gis ne sëñ Moustapha buñ seetloo diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sëriñ bi ci ni mu ko doon liggéeyale ci jox ko léppam muy ay xalimaam jëmmam jox ko sax ay way juróom lépp mu jëbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu am ndax da doon wax ne